Serigne Saliou nee na bi mu géntee Serigne Saliou nee na bernde yi ngay gis nii ñu koy bernde nee na ñi ëpp daraja si seen keppaar mooy ñuy joxe ñam yi noonu la Cheikh Ibrahima meloon nee na ku bëgg a dabe si yoon bi da ngay bari ndab Cheikh Béthio tey lu mu am si Serigne Saliou yëpp mooy joxe démb maa ngi woon Mermoz kon nag nan xam ni seen Souhaïbou Ndoye li muy def nii mooy togg yi muy joxe Xelcom di ko jaayante di ko ndongo tarbiye yi kon muy waa Europe ak Amérique foo leen mënti si liggéey bi loolu leen mënti def si liggéey bi barke Cheikhul Khadim maanaam ndongo yi ñu ngi gis seen bopp te Serigne Saliou mi ngi ñuy gis. kon li ñu leen ko waxee woon léegi nii mooy émission bi tey nag jëm ji mooy jëwriñ bi Seydina Alioune muy jëwriñu Thiès Daara Thiès doone Mame Faty Diakhaté waaye jëwriñ ñu ngi lay siyaar. delloo ziar sëñ Ablaye asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bismillahi rahmaani rahim ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di nuyu mboolem mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers site Big Dealer in the House ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu aussi waa Yakhine Info bu baax a baax a baax. waa jëwriñ ginnaaw bi nga nuyoo waa Yakhine TV Yakhine Info ak Big Dealer in the House site bee nekk sa Argentine jëwriñ maanaam tey lan moo waral daje bi. sëñ Ablaye jërëjëf ginnaaw bi ñu nuyoo Serigne Cheikh Saliou mi nga xamante ni moo fi toogee jotaayu Serigne Saliou Mbacké ak rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu jëwriñu mbooloo mi nga xamante ni moom la ñu bokk di kuréelu fondation doone Mame Faty Diakhaté ci turam di Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwane ak mboolem kuréelu fondation bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ma nekk ci France Espagne États-Unis Allemagne ak Gambie ak dëkk yi nga xamante ni yëpp rek ñu ngi ci diaspora bi waaye rawatina daara yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir réew mi dale ko Dakar Thiès Kaolack Louga Mbour Saint-Louis Touba ngaay daara yi fi nekk yëpp te wër réew mi ñu ngi leen di nuyu ci seen turu jëwriñ di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax boo gisee ñu daje fii tey nag ndax fondation doone Mame Faty Diakhaté dafa am benn événement benn ci juróom yi nga xamante ne ni da koy amal ci at mu jot ñu mën ci lim waaru tissu yi te woon nga ko fële ci Xelcom yow mi nga xamante ni yaa ko couvriroon mu nekkoon lu toll ci 12000 kilos de tissu ñu jëloon ko jébbal ko Serigne Cheikh Saliou ci turu ndongo yi ngir ñu koddaayu ndongo yi bu loolu weesoo it li nga xamante ni mooy waaru safar gi ak waaru ndogo yi nga xamante ni ba tey yow yaa ko couvriroon ñu demoon fële ci biir koor gi defar daara yi nga xam ne ñoo fare fële ci Xelcom ay ndogu yu yaatu ngir ndongo yi mën a yëg tawféex yi nga xam ne mu ngi am ci réew mi rawatina waaru màggal gi nga xamante ni it moo nekk suñu kanam muy ñetti fanu bernde yi nga xamante ni dañuy fas yéene samp ay waañ ca Xelcom fas yéene wër mboolem daara bu nekk ci biir Xelcom ak alentour defal ndongo yi ay xéwal yu tawféex beneen bi di waaru mbàcc mi comme ni nga ko rappelé woote liggéey Serigne Saliou boobu nga xamante ni moo ko daan wooteel boppam te tey Serigne Cheikh Saliou mi toogi jotaayam di ko wooteel di ko taxaw am cër bu rëy bu mu jël di wàllu togg ak yàq ak joxe jël ko jébbal ko fondation doone Mame Faty Diakhaté kon loolu yenn la ci nga xam ne mën nañ koo lim waaye bii nga xam ne fa lañ toll tey yamook le 10 juin war a nekk programme waaru dàll yi nag buñ ko déggee mooy dàll ndongo yi ngay gis noonu muy daw ci écran bi nga xamante ni saa su nekk dañuy jël bu nawet jubsee ñu jël lu tolloog ci valeur bu 5 millions jënd lu tolloog 5000 paires de chaussures dem jébbal ko Serigne Cheikh Saliou ngir ndongo yi nga xamante ni ñoo fare ca tool ya ñu mën leen a wuutu ci koddaayu dàll ndax kon xam na ni jamonoy nawet ñi nekk fii ci biir dëkk bi sax dañuy am problème yenn yi ñuy déplacé waaye ndongo yi nekk ci àll ba rafle loolu dàll nga mën a jël loolu ñu mën leen a permettre ñuy dem ci tool yi ak leneen ak leen ñu jàpp ne liggéey bu kawe la kon à travers micro bi tey nga ñu jox occasion ñu kii ci dañuy def lu dul di ci woo ñëpp rawatina ñi ngay sekkal liggéey bi te ñu fare fépp ci Argentine ci site bu am doole bi saa su nekk ñu ngi leen suivre waaye ñu xam ne liggéey bi moom liggéey bu Serigne Saliou la fu nekk rek am nañ fa ay taxaw ak ay représentant waaye Argentine xam naa ni ñu ngi leen di ba tey jox kii ndax kuréel gi yaatoogul ba egg sa foofu waaye lenn lu nekk rek par portion lay dem incha allah ni ko sëriñ bi sàkkoo rek noonu lay amee fenn fu ci nekk daal bëgg nañ liggéey soxna si daj adduna bi yëpp le maximum nag ñu ngi koy jéem ngir mu egg fa mu war a egg waaye ñu ngi ñaan saa borom defal ñu ci tawfeex ak xéwal boo xamante ni day ànd ak saadatu daara bu baax a baax a baax
ndeysaan ginnaaw bi nga tuddee Argentine ndax ñun suñu lépp foofu la di ko jox seen góora mu nekk Touba Argentine ak liggéey bu kawe boobu mu def kër Sëñ Touba gi foofu noonu sa Argentine seen góora comme da donné Mame Faty Diakhaté amagul Argentine ñu ngi sàkku tamit ñu fexe ba am cellule bi foofu ñu def ko fa te xam naa ni dinañ si waxtaan ñu fexe ba daara ji di dox foofu jëwriñ ginnaaw bi ñu jugee si maanaam li nga leeral si maanaam si sëriñ bi maanaam doxinu daara ji maanaam yan charte nga bëgg maanaam nit ñi di ko doxee maanaam si daara ji concept bi. sëñ Ablaye jërëjëf charte yi moom ñun amuñu ci dogal génnewul lenn lu dul jàngaleb sëriñ bi te sëriñ bi ñu wekk mooy sëriñ Salim kenn ku ci nekk xamoon na ni mu mënoon a fare loolu ci tarbiya ak taalibe ak fabo akub jaayante ndax saa su nekk nit ñi dañ koy wax ndax boo cumuler say programme annuel lépp presque di nga dépenser plus de 40 millions 42 millions waaye loolu lépp ci mbokki taalibe yi lay génne donc loolu li koy indi mooy farlu ku mat sëkk moo tax mbir mi mën a toll addi gu toll noonu leneen li ci des nag ak taalibe la ndax ñun lu dul ni ko sëriñ bi tërale amuñu ci yokk amuñu ci wàññi amuñu ci yàq amuñu ci defar li ñu mën rek mooy tarbiya googu nga xamante ni sëriñ bi moo ko wooteel boppam ba nga xamante ni képp ku mës a jaar ci jaara jaar wala mosoo faa jaar sax boo faree ñi nga xamante ni jaar nañ ci keppaaru sëriñ bi da ngay yëg sa bopp ku dund nax ju ku am taalibeeg nax ju bu baax a baax ndax yoon boobu rek la sëriñ bi digle tey di ci teg lenn liñ ci mën a def rek mooy ñun soññee comme dañ ñoo jiital ñu teg ci kanam nga xamante ni wutuñu ci lenn loo xamante ni wute naag bëgg-bëggu sëriñ bi ndax bëgg-bëggam mooy suñu bëgg-bëgg topp ko mooy moo ñuy yóbbu fa ci suñu njariñ nekk wan ko ginnaaw moo ñuy yóbbu ci suñu loraange moo tax amuñu ci benn sañ-sañ boo xamante ni dañ koy jël lu dul mu nekk ci ndigalu sëriñ bi rawatina sëñ Soy mu Ndooy mi nga xam ne moo jiite liggéey bi waaye nag ci ndigalu sëriñ Cheikh Salim mi nga xamante ni lu ñu def rek moom moo naa ñu def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi. waaw pour nga adhérer nag si groupe fii ci Daara Thiès nan ngay def. waaw bisimilah maa ngi Daara Thiès nag mbir mu nekk daf lay jaral bu ñu sañoon sax képp ku ni da ngaa bëgg a bokk rek da ngay joxe sa numéro ñu dugal la waaye mbir boo ca bokkee ngir am sa bëgg caa amul kàddu dafa am luy tuddoo carte de membre ndax loolu la ñuy ràññee diw mi ci biir la bokk wala bokkul ci biir su ko defee ñu jël carte de membre bi fixé ko 2000 francs weer wu jot nga joxe cotisation 1000 francs bu waar dikkee nag ñu xayma bilan bi ñu ne 5 millions la par exemple wala 10 millions ci yenn waar yi ñu ne nit lu mu mën a barkeeloo mbaa nit lu mu mën a jaayante ko su ko defee ñu jël lépp delloo ko ci kees gi te mu ànd ak transparence bu nga xamante ni nag moom ku xool liggéey bi xam ni lépp dafa tegee ci benn gestion boo xamante ni c'est une gestion solide boo xamante ni nii amul dara loo xamante ni kenn ku ci nekk aj nga ko ci sa nafsu bakkan waaye da nga koo teg ngir liggéey bi mën a gën a mën a jëm kanam kon ñu ngi ci woo ñëpp ñi nga xamante ni ci numéro yi ñu leen affiché ku ci joxe bëgg a jokk rek boo ñu jokkoo ci WhatsApp bi waaye nga woo ñu appel normal incha allah danañ la wax ak dëkk boo mënti ne ak daara boo bëgg a bokk incha allah danañ la boole kañ ko représenté ngir nga jokkoo ak moom mu boole la ci daara ji waaye boole la aussi ba tey ci cellule mixte bi nga xamante ni moo dajale mboolem membre bu nekk ci biir réew mi ak bu nekk ci diaspora bi kon loolu mooy voie bi ngay jaar rek ngir mën a bokk ci liggéey bi. si digganteeg Baye Alla Diouf mi nekk jëwriñ ji njëkk fii si Daara Thiès yàlla na ko sunu borom teeru si àjjana yi firdawsi loolu ci mën a leeral. waaw foofu moom xam naa dañuy daal di tuub rek. ndax Baye Alla dafay jëmm joo xamante ni ñun mënuñu yëkkati kàddu jëm ci moom li ñu mën rek mooy ñaanal ko saa borom. liggéey bi nga xamante ni ànde woon nañu ko mu tracé ñu ci ba buñ ko wanee ëllëg fii lañ ci toll mu am ci fierté ndax teg nañu ci wala ñu fam ñu war a teg leneen li ci des nag ñu ñaanal ko saa borom jannatul firdawsi nekk këram boo xamante ni fa lay sax abadan ndax koo xamante ni génn na ak yow cadre sëriñ ak taalibe waaye bàyyi ak doom la nekk di la soññee ci soññ bi nga xamante ni mooy soññee bu gën a kawe suñu borom defoon ko kenn koo xamante ni mu ku ne miin ko ci wetu sëriñ Saliou waaye doxew ko wanew ko di jëmm ju yéeme yoo xamante ne nii bi mu wanee ginnaaw la ko àdduna yëpp presque doog a bàyyi xel wala di ko xam ñun ñii nga xamante ni amuñu occasion peut-être bu yaatu waaye doon nañ jël benn temps boo xamante ni daf ñuy wóo ci rox am loo xamante ni mu tegal ñu ko jàpp nañ ni loolu moo ñu dimbali ba fii ñu toll nii ba bu ñu yëkkatee duñu gaaw a dugg ci ay erreur kon dañuy def lu dul rek mënuñoo yëkkati kàddu ci moom waaye di ko ñaanal saa borom defal ko tawfeex boo xamante ni
foofu mu nekk mu rëcc bu baax a baax li mu doon ñëwee ci àdduna ñun moom sant nañ ko ñu ngi koy ñaanal ci lu nëbb ak lu feeñ nag di ñaan soo borom nangu suñu ñaan bu baax a baax jëmale ci jëmm. ndeysaan booy wax si moom sax day feeñ ni maanaam cofeel gi nga am si moom ak nekkoon gi nekkaloon moom day feeñ si yow loo mën a dénkaat mbooloo bi daal di fay jaaree tàggatoo ginnaaw après ni jël soxna yi. waaw li ñu leen dénkaat rek mooy liggéey bi nga xamante ne nii biñ koy door amaana dañ ko doon def ci lu nëbb waaye bi ñu jotee ci ndigalu sëriñ bi sëriñ Cheikh Saliou mu xamal ñu ñun nañ koy yaatal ba kenn ku ci nekk tey mën cee gis boppam amaana ci lañ ko tàmbalee sax di indi ay médiatisé ak yu demee noonu ngir fa mu ko xalaate mooy du ngir wanewu waaye ngir gis lu baax da nga koy fësal ba ñëpp gis ko ëllëg ñu mën koo roy kon loolu rek mooy nekk suñu kàddu mujjantalu kàddu mooy ñu ngi tàllal ñëpp suñu loxo képp ku am yéene liggéeyal Serigne Saliou jaar ko ci turu Soxna Faat Jaxate liggéeyal ko ci ndongoom yi nga xamante ne Serigne Saliou ne woon na képp ku may jàppale du sama dépense kër du sama poche bopp waaye nag ma jàppale ci sama ndongo yi foofu rek la ko soxlaa woon te bu ñëpp nee na bu ñëpp demoon bàyyi noonu man ma téel leen sama bopp kon képp ku bëgg a jëfal Serigne Saliou ba jàpp ne jëfal nga ko te mu yëg ko na nga ko jàppale ci ndongaam yi nga xamante ne ni amul lu dul ñoom kon loolu mooy nekk suñu kàddu gu mujj di wax ñi ngi lay sant bu baax a baax di nuyu waa sëñ Góor ak waa Argentine yëpp ñi ñuy suivre ak ñeneen ñi ñu suivre ci diaspora bi ndax site bi ñu ngi koy suivre bu baax a baax c'est partout dans le monde waaye ñu ngi ñaan saa borom defal la tawfeex wéral la bu baax a baax taxaw bi ngay taxaw liggéey bi damaa rawati sax ci beneen côté bi waaye yoonu murid taxawaay bi nga ci am ak disponibilité beeg yaakaar bi ñëpp am ci yow ak sa ñàkk jot ñu ngi ñaan saa borom defal la ci tawfeex bu kawe foo bëgg a yegg ci lii ba am sa télé bopp fii ci réew mi ñu koy seetaan de façon internationale. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. waaw day sama jëwrin nga tey boo waxee loolu xam naa ni lu wér la nga ndax sa xol nga koy ci bee ndax lu yàgg la man si daara ji laa bokk muy donné Maam Faat Jaxate tamit di leen xamal ni tamit donné Soxna Faat Jaxate moom loolu sin soin bu ndooy Ridwaan teg si réew mi mu yaatal ko waaw maanaam adduna bi fépp foo mënti dem muy Europe Amérique foo mënti dem rek maanaam am na ay éléments yoo xam ne ñi ngi fa di doxal waaw ba si daara Mauritanie sax ñi ngi seen liggéey macha allah ak daara Mbour mu ñu mujjee samp jamono yi passé tamit waa Thiès ñi ngi leen di woo si liggéey Serigne Saliou bi ndax liggéey Serigne Saliou bi nekkul maanaam benn affaire rek muy jëf la jëf waaw te seen sooy bu ndooy si la ñu woo kon nag ñi ngi sàkku képp koo xam ne bëgg nga adhéré rek boo woowee maam numéro yi si suuf incha allah di ngi si mën a jot tamit suñu soppee gars yi ni suivre si internet bi à travers le retour des migrants si Big Dealer in the House maa ngi leen di seedeel ni maanaam lépp loo xam ne bëgg ngeen ko jëf si yëf yi rek numéro bii di daw si suuf incha allah boo ko woowee di direct di nga jëf carte barkeelu yi nag ñi ngi fi képp koo xam ne yaa ngi si kuréel gi carte boo mënti yor yàlla na la sunu borom dooleel tawféex ba mu yombalal la ko ba mbokk taalibe yi ñëpp jëf si 1000 francs dong la te 1000 francs carte crédit la waaw carte crédit comme ni ngay jëndee kër crédit def ko connexion nga connecté si Serigne Saliou moo gën a gaaw kon nag nañ jaayante képp koo xam ne jox nañ la carte rek na nga fexee joxe 1000 francs daal di koy barkeeloo si li jëm si Xelcom man day bii passé man maa koy seede sëñ Cheikh Saliou muy bi ñu ko yóbbulee tissu yi waaw mu toog ay waxtu dina xaar di ay waxtu mu ni yéen laa doon xaar waaw naan leen seen jëf ji day man bir na ma ni Serigne Saliou nangul na leen seen jëf ji loolu sëñ Cheikh Saliou xalifa Serigne Saliou moo ko wax ma dégg ko kenn nettalu ma ko image yi man maa doon ko filmer kon nag liggéey bi nekkul maanaam loo xam ni dañ koy defantu ndax nañ see am ngërëmu Serigne Saliou te ka koy def muy seen suwe bu ndoy Ridwaan kooku Serigne Saliou moo ko yar kooku du nit koo xam ni comme maanaam ñëw nii mais kooku dafa dund ak Serigne Saliou xam kii Serigne Saliou buy wax Serigne Saliou sax da ngay xam ne kii ku dund ak Serigne Saliou la kon li ñu woo ñu ngi sàkku képp ku si war a jariñu yàlla na la Serigne bi woo bàyyiwuñu si kenn képp koo xam ne rek yow war nga liggéeyal Serigne Touba ñu ngi lay woo si bërëb bi ñu ngi lay woo si liggéey bi muy daare Soxna Faat Jaxate nekk xidma boo xam ne daal liggéey Serigne bi rek moo ko tax a jóg kon jërë ngeen jëf xam naa dañuy jéem a jël suñu mbokk soxna yi kenn si ñoom wala ñaar ñu daal di yaatal affaire yi jërë ngeen jëf. waaw ginnaaw bi ñu jëlee jëwriñ ñi ñëw nag si soxna Fari Saw macha allah nekk borom pëseef macha allah taxul may wax ndax soññe yi ak coono jim si am pour gars yi liggéeyal Serigne Saliou loolu yombul jëf ci fii Thiès moo koy dajale di ko jaayante kon nag ñu bëgg a jël kàddu yi jox ko ni ko yow nan ngay dundee yëf yi. waaw ginnaaw bi nga. daara ji ñëpp rek bàyyiwuma kenn di jiital ci numéro bi suñu jëwriñ seen soxna bu Ndoye Ridwaan jëwriñu
waa fondation Damay Mame Faty Diakhaté di nuyu waa Daara Thiès Cellule Thiès di ci jiital Seydina Ami suñu jëwri di ziar waa Daara ji yëpp rek bàyyiwuma kenn di ñaanal suñu baay Àlla suñu borom yokk ay leeram fee mu nekk gënal ko fi mu jóge ci barke Sëriñ Saliou suñu yaakaar ji waaw comme sëñ Ablaye ni nga ko waxee rek dañuy gàttal wax bi rek def ko ay kàddu soññee rek jëm ci liggéey bi di soñu mbokki soxna yëpp rek comme ni ñu koy defee ci groupe bi noonu rek lañ koy defee moo tax ñu wootee réunion nii daje bi waa Thiès war a amal pour xool fu tolluwaay liggéey bi ak fu ñu yem ci liggéey bi ndax waar wi dafa nekk waar woo xamante ni waar mënu ko ci waar yi ñuy def muy waaru dàll yi waaru dàll yi nag dañoo wax ni 5000 paires la ñuy def bilan bi nekk 10 millions xam nga ni loolu ndawul kon dañuy soññaat mbokk yi rek ak waa daara ji ñëpp rek pour ñu gën a laxasaayu war rek xam ne liggéey bu rëy la te li ñuy xaar ñun waa Cellule Thiès ñu ñuy xaar ci waa finance ñu ñuy xaar tamit ci tableau bi ci loo xamante ni bëgg nañu waa ci Daara Thiès wane fa seen bopp bu baax a baax ni ñu koy def nag mooy ñu ngi programmé màjjal bu ñu war a amal le 2 ak le 3 di ci woo ñëpp rek ak soxna yi képp koo xamante ni rek sa jot may na la rek nga ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi rek ñu màjjal bu ko defee ñu am lu ñu mën a dajale doolee ko ci liggéey bi bu dul loolu tamit sëñ Ablaye mii defar na ay carte barkeelu yoo xamante ni benn carte bu nekk ñu ngi koy wecceekoo ci ñaar téeméer muy peeru dàll bu ci nekk mooy peeru dàll ndongo yi ku ne xam na ni nawet bi fii mu toll nii metti na rawatina ci ndongo daara yi nga xamante ni ñu ngi koy ca Xelkom di dox ci xaaxaan yi di dox ci kii ñu collecté lu tolloog 5000 paires war koo jébbal Serigne Cheikh Saliou Mbacké pour mu jox ko ndongo yi nekk foofu ci Xelkom ñu ci woo ñëpp di wax ni xeebuñu benn paire xeebuñu ñaari paire xeebuñu ñetti paire lu waay am rek nga defal ko Serigne Saliou ci ndongoom ndax moom daf ñuy wax ne jëf lu rek mooy sama mbir te jëf ju nekk man xam naa dayo bi te man naa koy fayal sama bopp kon nag ñun dañuy dimbale nag ñeneen ñi pour di leen laaj carte barkeelu 1000 francs waaye ñun dañuy jaayante dañuy def carte barkeelu dañuy joxe suñu sas ndax ñun amuñu lu dul liggéeyu Serigne Saliou bi te ñun xam naa ne ragal duñu fi topp ndax waar yi tegloo na lu ne dañ koy dégg seen waar yi dañoo tegloo seen waar yi soreewul waaye ñun bëgguñu sax waar yi soree ndax liggéey bi ñuy liggéey Serigne Saliou dañ ciy gis suñu bopp bu baax a baax luñ ci def tey balaa beneen jëf jaa ñëw ñu am lu ko ëpp kon ñun dañuy dëkk ci jëf dañuy dëkk ci jëfal Serigne Saliou loolu rek la ñu am lu ñu bëgg a dem yóbbu ko feneen dañuy jëfal Serigne Saliou ba mu des ñu def ko feneen kon ñu ngi woo ñëpp di soññaan ñëpp di wax ne ñu ngi woo ñëpp tamit ci daara ji bëgg a gën a yaatal liggéey bi bëgg a defaat beneen ndaje boo xamante ni dangay ñëw fii ñu def ko cant woo ñëpp invité ko ñu yaatal liggéey bi ba nga xamante ni képp ku ci bëgg a tàbbi danañ ci ñëw liggéey bi yaatu na te dañ ciy woo ñëpp rek bàyyiwuñu kenn ndax liggéey bi kuy soog a door ak ku fi yàgg yëpp rek ñoo bokk lu ñu ut benn la ci daara ji ñun ñoo bokk lépp lu ñu ut muy liggéeyal sëriñ bi te sàkkuwuñu ci dara rek lu dul li mu namm ci ndongoom mi ñu ko ciy jàppale loolu la fondation Damay Mame Faty Diakhaté jóg mooy soxna waajuru Serigne Saliou li mu doon dimbalee sëriñ bi ci ndongo yi ñun ñu taxawee taxaw waay boobu pour jàppale ko ci ñu ci woo ñëpp rek kuñ ci fekk si rek ñu ngi lay sant bu baax di la ci gërëm kàddu yi nag xam naa mënuma wax sax kàddu yi rek macha allah kàddu yi day wax dëgg yàlla moom macha allah wax dëgg amul lenn loo xam ne sax dañ ko siy corriger ndax sëñ bi moo lay wax loo sëñ bu nekkee soxol maanaam loo wax rek maanaam kenn mënu koo corriger macha allah te loolu dañ koy seede mbooloo mi dara taxaw ñuy wax mais pësee fi macha allah mi ngi fi wax dëgg yàlla soxna yi tamit ak góor yàlla yi waa Thiès moom ay jàmbaar lañu ndax donte maam néew nañu si bët si gis-gis mais jëf ji kenn du leen raw si maanaam te ñoom ay borom pëseef lañu kon ñi ngi ñaan si barkeb Serigne Saliou waar wii ñu jàkkaar lool yàlla na Serigne bi dolli ñu ay tawféex ba lépp luñ si namm rek jëf ko si yàlla na ko suñu borom defal ginnaaw bi nga jëlee kàddu yi daal di leeral si wàllu ndongo tarbiya yi mooy dàll yi nawet bi ñëw na tey ñooñu seeni waajuri jigéen muy seen waajuri góor kenn du dem Xelkom
naan day dem jëndali ay plastique wala dara bu Serigne Saliou boo ko xasee ba jox maanaam sa doom maam wàccoo ngoog moom bay koroog muy mag muy nekk mag léegi nag kon du dem si kenn naan ko kenn si daara yi kenn dem si ko naan dimbali ñu nangam wala sàngam kon kuréel gi ñooy jaayante yóbbu ay lu mat 5 millions si ay dàll daal di koy yóbbu Xelkom fan yi passé tissu yi noonu la demee woon koor ba du ñu bàyyi bu dee tamit safar tamit du ñu bàyyi xam nga màggal tamit macha allah noonu lañ demee dem nañ ba ndongo yi dañoo ràññee dana maam Fatou Diakhaté man bii passé sama yaram da doon daw barke Cheikhul Khadim maa doon filmé ma gis maam dal yi yaatu lool barki Serigne Saliou dal yi yaatu lool mais bu heure añ jotee dañ naan nañ dem si dalu soxna Fatou Diakhaté da ngay dem ay daw ay kilomètres ngay séddale ay xéwal te nit yi naan yéen de démb seen reer yi gii yéen seen kii maanaam loolu boo ko defee nga bernde nit. mooy Alioune Badara Mbaye RTS maa ngi koy siyaar ñoo nekkoon fan yi ba si démb si guddi këram laa fanaan am ku doon wax naan kon nag lu waay def les comptes sont individuels ku nekk rek sa jëf loolu ngay fay balu tàng si boo dóor si 1000 te sa dugg ak si kenn si yow lay ñëw kon soxna Fary sa mbokk soxna yi maanaam noo leen di soññaat. waaw mbokk soxna yi moom macha allah ñoom ñëpp am Pastef ñoom ñëpp bëgg liggéey bi ñoom ñëpp ay jaayante ku ma ci woo téléphone dinaa soxna Fary fàttewu ma liggéey bi dinaa dugal ñoom ñëpp ay envoyé par Wave ñoom ñëpp ay envoyé par Orange Money ku ci nekk bu ma la woowee doo mer doo tàyyi doo wax dara danga naan ma rek soxna Fary ci man la rek waaye maa ngi jéggalu ndax bala maa def fenn ci liggéey bi laa njëkk a def te noonu ñu ko waxee noonu lañ koy defee ñoom ñëpp ay yónnee seen addiya du ñu dajale mukk te soxna yi wanewuñ seen bopp bu baax a baax a baax liggéey bi fii Daara Thiès presque soxna yi la laay wax ndax soxna yi wax dëgg yàlla ñoom ñoo ëpp ci mbooloo mi waaye ñoo gën a am Pastef tamit demul ñu des ndax dañoo xam ki ñuy liggéeyal mooy kan dinañ xam nañ soxna yi bëri nañ ay problème bëri nañ ay xew bëri nañ ay yeneen situation mais bala ñoo def dara faw dinañ génne jëfu soxna Mame Fatou Diakhaté ba teg ko ba pare dem moo tax ñoom ñëpp ma leen woowaat di leen wax ñu laxasaay waat te xam ne affaire yi fi mu toll nii ñëw na ba pare def le 10 moom soreetul te lu la dul xaar rek teg ko benn place ba xam te ne suñ la woowee rek fekk pare nga di woowaat ñëpp di wax képp koo xamante ni dugalagul addiyam maa ngi lay xaar numéro bi am na Orange Money am na Wave te ñu ngi jàpp tamit le 2 ak le 3 ñun soxna yi war a maa jaali dugg ci biir marché bi dugg garage di pour lu yokk suñu kees ñu ciy woo ñëpp rek ndax mbooloo mooy doole ñaar ba ñett mën nañoo dem mais bu ñu sañoon mu doon mbooloo mu takk moo xamante ni fuñ ñu gisee ak suñu laxasaay ñu ni waa donay Mame Fatou Diakhaté nii dina gën a yaatal liggéey bi fii Thiès dinañu gën a yokk mbooloo ñuy woo ñëpp rek di jéegul bu baax waaw ndeysaan ku leen woo si numéro yi daw si suuf incha allah loo bëgg a jëf rek di nga ko jox soxna Fary mu jébbal ko maanaam daara ji ñu liñ si bëgg yëpp dinañ ko si def di profito di ko jox sama sponsor bu mag bi muy si la boutique nekk fee sa Argentine di jaay wàllu verre ay cap xam nga moom wax dëgg yàlla mi ngi jàpp si émission bi tamit Ndoye Ndaanaan Karo nekk fële sa bayax grand bi ñu ngi koy joxaat wàcc waayam ndax wax dëgg yàlla mi ngi suivre sama émission retour des migrants tamit wax dëgg yàlla mi ngi jàpp si émission bi di ko jox Pathé waaw grand Pathé fan yi la jóge Argentine mi ngi essayé Diourbel di ko jox wàcc waayam ndax moom Sëñ Tuubaa rek la bëgg di ko jox Gambien nekk sa région ba fële sa Argentine maa ngi koy jox wàcc waayam jërë ngeen jëf xam naa beneen gan incha allahu rabi dinañ ko yaatal muy émission gan gi nekk rubrique si biir retour des migrants yéen Modou yi gars yi may suivre sama émission retour des migrants ma leen di indil lu bees maa ngi leen di ñaan di leen sàkku liggéey Serigne Saliou bi ñu ngi leen si woo ku woote numéro bii di nga loo bëgg rek am di nga ko am si barkib Serigne Saliou jërë ngeen jëf beneen émission beneen